أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل منفذ الأتقياء الأبرار المثابرة على الأوراد والأذكار آناء الليل وأطراف النهار، والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وصحبه الأخيار. mbokk yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amati mbégte kontante bu baax di ànd ak yéen ci seen bi di Minal Qadim TV ci seen programme bi ñuy wax yóbbalu ndaw ñi ci tasawudu sixaar, ngeen di si ànd ak seen mbokk seen xarit Ibrahim Sakho. mbokk yi mu mel ni tàmbali woon nañ sunu téere bi di tasawudu sixaar ba am ci ay tomb. keroog ñu ngi taxawoon si di leeral limu yonent yi ak ñi ñu jox xam-xamu yonent te yéen wuñ leen ñaata la. kon mu mel ni tey nag dañuy ñëw rek continuer sa foog yow fi ñu toll woon continuer. tey sunu tomb tey mu ngi dalee si faslun fi yawmil axiri kafaana allahu taala axwaalahu imaanukum bil yawmi tasdiqun bi wa billasi qad ixtawa fantabi. faslun waxoon naa la mooy ay chapitre loo xam ne day teqale ay wax di ngay wax si leneen. nee na faslun li day teqale ay wax fi yawmil axiri ci bis bu mujj ba muy yowmal xiyaam. xafaana allahu taala yal na yàlla mu kaw mi fekkal ñu axwaalahu tiitaangi yowmal xiyaam. nee na imaanukum seenu gëm bil yawmi ci bis bi yawmi ci bis bu mujj ba tasdiqun mooy dëggal bi ci bis boobu billa si ak la nga xam ne xadix tawaa làq na ko fanta bix na nga yeewu. mu ne yooyu ma jan mu nekk nas yi demee ni ko fi saare ka wal xasri ak pang ga wakal misaani ak lu demee ni feesuwaayu jëf ya wal xawdi ak ci dégg ba wal jannati ak ci aljanna wan niiraani ak safara wakat siraati ak lu mel ni njëgim siraat wal muróori ak romb ka wal muróoru ak romb ka wal xisaab ak xisaab ga wakat safaati nabi ak lu mel ni rambuk yonent sallallahu alayhi wa sallam al xiqaab ak mbugal. mbokki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nee na gëm bis mu mujj ba daal bis njëkk mooy nga dëggal ne am na, waaye itam lépp la mu làq rek lu nekk lu am la. yooyu mu demee ni nag pang ga ak bu wisaar doomu aadama yi ak peesuwaayu seen jëf yi ku nekk la nga jëf lu baax la am lu bon la, ak ci dégg bi nga xamee ne képp ku si naan dootuma rate bu mukk. gëm itam ne safara am na, àjjana itam am na, bu nekk am nañu say dugg. safara nag nee na ñu dina dem ba sunu borom di ko laaj ne ko ndax fees nga mu ne ko ndax dooma dolli. yama naxulu jaanama halim talaati wa taqulu hal min mazid. naka doon njëgin siraat dëgg la lu am la, te siraat nee nañ moo gën a sew jaasi gën koo ñaw, gën a lëndam oxset, gën a yoo xam nga tax ko daaw jéeg. ku sa mbir baax ba fay jàll day doo yëg sax jàll ba ngir sa jëf yu baax yooyu, waaye ku nar dem safaan ba fay jàll sa jëf yu bon yi mooy tax ba la nga fay sax daanu. waaye itam romb ga itam ak hisaab naka noonu ni ramb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi ñoom ñëpp, waaye itam mbugal ci ñi nga xamee ne ñoom la seen jëf yi safaanoog li yàlla digle. nen yoxaasubu day hisaab al mar u cam si xalal xitmiir si xitmiir ma al fatila ànd ak fatil waxala naqiir ak ci naqiir. wal farqu teqale bayna luxati naqiir diggante luxati naqiir maanaam définition naqiir wala luxati fatil ak luxati fatil wal xitmiir ak xitmiir. nee na naqiir waa naqiir seen sahrul nawaati mooy li feeñ ci kemb ba, wal fatilu fatil daal mu ne yëkkoon day nekk fii baat ñaa si biir kemb ba mais na nga ràññeel yaa nabil yow mi am xel. wala xisratu der ba albayda der bi nga xam ne mooy der bu weex ba fi tafsir ci firi ga xiya moom allati mooy la nga xam ne yeddo an def na ko waaye bil xitmiir si xitmiir. nee na sunu borom tabaraka wa taala bu yowmal xiyaame dina xisaab jaam bi si diggante xitmiir lu ndaw ba toll ni xitmiir ak lu ndaw ba toll ni fatil ak lu ndaw ba toll ni naqiir. nee na naqiir nag sunu ko waxee mooy lii feeñ ci kaw kooku kemu tàndarma ba
lu ndaw lool la ba soo ko bàyyiwul xel doo ko gis. fatil mooy li nekk sa biit xemb ba, bu ñu waxee xisra te mooy xitmiir, bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne lu weex la, ab der bu yàlla bu nekk ci xooxu tàndarma ba. waaye yu ndaw lañ yoo ndaw goo xam ne soo ko bàyyiwul xel doo ko gis, waaye li muy ndaw sunu borom tabaaraka wa taala dina ci hisaab jaam yi. loolu nag day tolloog li alquran ne fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara fa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. képp ku jëf lu baax lu toll ni sarra ci ndawaay ak ku jëf lu bon lu toll ni sarra ci ndawaay bu yawmal qiyaama ñoom ñëpp ku nekk dinga ko gis. wa yaqma dina xew alqisaas fayantoo ko baynal jamaa diggante njukku mi wa baynal qarna ak xar mi am béjjën li xam leen ngir màndu sama foofule. neen bu yawmal qiyaama man teg sunu borom dina dem ba yegg si diggante xar mi doon njukku buñ ko waxee mooy xar mu amul béjjën ak xar mu am béjjën. fekkee dañ doon mbëkkante fii te xam ngeen ne muy am béjjën ak mu amul béjjën bu ñuy mbëkkante bi am béjjën mooy not, waaye bu yawmal qiyaama man teg sunu borom mi dina yegg si ñu jël mi amutoon béjjën defal koy béjjën moo fayu si li ko bee doon mbëkk. nee na sakartu sant naa ko moom yàlla ala firaaxi sama teqale alxisaaba mbugg alxisaaba xisaab wa janli ak sama agu janli ak ci jëfam ak ci defam kuliyati sama lépp xayran xisaab mu gën ci xisaab. nee na moom Ahmad Bamba Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mu ngi sant yàlla si yàlla mi nga xamee ne moo ko teqalee xisaab, waaye mu def ci moom léppam rek mooy gën ci xisaab. mbokk yi xam ngeen ni xisaab ba yawmal xiyaama am na ñoo xam ne yàlla du leen ci boole, yàlla mooy tànn ñi mu dul xisaab, waaye it am na ñoo xam ne seen xisaab dee yomb koo xam ne sax duñ ko yëg. nee na mawtun dee su'aalun ak laaj wa xasaabil xabri ak mbugulum bàmmeel yëddxul lay dugg fii yawmin ajim ci bis bu mag ba fadri nanga ko xam. nee na istu tax alqiyaamatu yawmal qiyaamataani ñaari yawmal qiyaam la. suxraa bu ndaw ba mamaatu kulli insaanin mooy faatu bépp doomu aadama. wa baadaha gannaaw ba nag alkubra mooy bu mag ba. wa tilka nafa ak boobule ëf mooy wal buftu ba, wala mooy suñu walee buftu ba fi suuri si buftu ba. laa yati du dikkee ma bi yi ay sama njaay fasqun di dul firi. nee na yowmal laaj faatu ak laaj yi ñuy laaj ci yowmal xiyaam ak laaj yi ñuy laaj ci bàmmeel ak mbugulum bàmmeel yooyu yëpp day dugg ci yowmal xiyaam rek, ndax nee na yowmal xiyaam dafay nekk ñaari yowmal xiyaam. benn bi mooy fi nga faatoo rek yow sa yowmal xiyaam tàmbali na. beneen bi nag mooy suñu dekkee ñun ñëpp ba yàlla war a àtte fekk ñuy àtte bay pare ñii dem àjjana yàlla na sa bokk, ñii dem safara yàlla buñ sa bokk. fekk loolu pare mooy yowmal xiyaam bu mag ba. Yonent bi wax na ci hadis ne képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam taxaw na. nee na kon ñu jàll si la sa topp muy fastun fil iman. kon bàyyi na loolu mu ngi wax ci iman bil qadri si gëm dogalu yàlla ala si dogal ba nga xam ne laa waju desu ko juble ila naasimi jëm ci aji way ji say an dara minal qadri si nax mu ngi wax léegi ci iman bi nag mooy gëm si dogalu yàlla li ñu wax iman bi mooy gëm yawmal xiyaama mooy bii nag li yàlla dogal lépp lu mën ci am nga xam ne dogalu yàlla la. nee na imaanukum seenu gëm wala seen iman bi qadri rahmaani si dogalu yàlla mi aji yërëme al akram yàlla mi gën a tedd al mu am miliki aji wóol al mannaani yàlla mi xewlaa kon. nee na tasdiqu ko mooy seenu dëggal bi anna kulla ma waqaa nag lépp loo xam ne xew na fii sirin si li nëbbu aw fii alanin wala si li feeñ xay su yàqa fu mu ci mënta xewee rek bi xañ min rabbina si xam-xam sunu borom la wa bil iradati ak ci nameelam wal qadru dogal ba alati dogal ba nga xam ne turi def na ko gis ifaada muy jëriñ xayran di ab yiw ka taati ibaadillahi ni ki toppuk jaamu yàlla yi aw xaqsu wala safaan ba ka sax yi ni ki jëf fi manaahi si lu ñu tere aw kaane wala mu nekk sax xuluwan di lu weex xuluwan di lu neex kon ngeen baal xuluwan di lu neex ka sawaawil muslimin ni ki fayuk jullit ñi aw kaane wala mu nekk murran di lu weex ka xeqaabil mujrimina ni ki mbugulum xéeféer yi. nee na nag gëm daal dogal yàlla ba mooy lépp lu mënta xew rek lu nëbbu la ak lu feeñ
xamal neel amee ne si xamuk sunu borom bi tabaaraka wa taala moo xam lu yiw la lu baax lu demee ni topp julli ñi li ñuy topp sunu borom tabaaraka wa taala wala safaan ba demee ni xéeféer di ñuy jëf safaan mu nekk lu neex mel ni bu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafay jullit ñi mu nekk lu weex lu mel ni sunu mbugal xéeféer yi yëpp lu mu ci doon rek day amee si dogalu sunu borom bi ak si xamam. dem na sax ba yegg si bu la doomu aadama di def safaana wala sax lu nekkut safaan nga xam ne lii moom itam sunu borom bi tabaaraka wa taala moo ko dogal lépp lu mënti am rek yàlla moo ko dogal. nee na fa kullu sayin bépp mbir moo xam ne xat jaraa xew na fii saahirin ci li feeñ aw baatin wala ci nëbbu xadru rabbi dogalu sama borom la alxaahiri yàlla mi aji not ci nguuram. xadru dogalam faa qaada wa man na almuna mébét ya bilaa kadrin su dut nax li man ñeel ka nga xam ne yuxibu day bëgg yuxibu def na ko bëgg wa mahaa tam far dara lor ya an wu waris ko. xadru dogalam saaqa màng na alxiqaabu mbugal wala xisaab ak xisaab li xayri man ñeel ku ka nga xam ne yuxibu def na ko bëgg ma al xijaab ànd ak kiraay. nee na dogal sunu borom tabaaraka wa taala lépp lu xew loo xam ne lu feeñ ak lu nëbb yëpp si dogal yàlla la. nee na dogal yàlla moo womat mébét yi si lu nax ci ki nga xamee ni yàlla da koy bëgg maanaam li mu bëgg wax mooy yàlla sunu borom tabaaraka wa taala képp kum namm si yow ak texe rek dogalam moo lay womat ba nga texe waaye itam si safaan ba képp ku yàlla namm si yow ak texe rek dogal sunu borom tabaaraka wa taala si manduteem mooy dogal ba nga dem nga nekk ku ñàkk texe. wajaba war na al imaanu gëm anal asr naka jeexit li rabbina ñeel sunu borom wala yëkkoona du nekk lil wara ñeel mindeef lay sa yëkkoon den muy nekk fi jameel aalimin si mboolem monde bi mu asrun aji jeexit fii asrin si jeexit maa bi mu mën a doon saa lii al yaqinu mooy wóoluti. nee na war na itam ñu gëm ne yàlla moom ki nga xam ne moom rek mooy ki fi des moom rek moo am jeexit yu fi des yàlla du fi jógee léppam lu fi nekkoon la waaye léppam lu fi des la ku dul yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nag doo fi des. lii nag jeexintal bu mu mënti doon rek dafiy jógee keroog sunu walee buftu ba waaye sunu borom tabaaraka wa taala mooy ki fi des comme ni mu fi nekkee woon ba fi dara nekkul moom la fi desee itam bu fi dara nekkatul. ne lii daal mooy ak wóoru mooy lu wóor itam. kon mbokk yi mu mel ni dañu yemle foofu kàddu yi sunu tomb tey ñaari façon la woon muy gëm yowmal xiyaam waaye itam gëm dogalu borom bi tabaaraka wa taala. lu yàlla mënti dogal bu ko jël di ko wéer ci nit ne moo la ko yóbboo jàppal ne yàlla moo ko dogal. yàlla nag nekkul da ngay taxaw mu ñëw joxanteeg yow loxo wala mu ne la nangam ngay tontu déedéet lépp lu mu dogal rek am na fu mu koy jaarale. boo nangoo dogal yàlla nag lépp si ku mënti jaar rek yow doo ko sikk doo ko jàppal dara da ngay xam ne lii dogal yàlla bu jógee si yàlla waaye mu ne woon fii lay jaar. su dee lu baax nga santee ko yàlla su dee lu la gënal nga santee ko yàlla su dee lu la gënalut nga tuub dellu si yàlla te muslu si moom si loo xam ne luy safaanoon la. su fekkente ne jullit yàlla dafa wàccee si moom ab dogal su fekkente ne dogal bu neex la yàllaa ko baaxee si xéwalam su fekkente ne dogal bu safaanu la dafa nekk benn nattu te yàlla nag suy teg jullit bi nattu jullit bi su ko muñee da ci amee ay maqaama yu kawe waaye nag su ko muñut du ci jële benn tiyaabo. kon loolu mooy li mat a bàyyi xel. mel ni dañuy wàcce fii kàddu yi di wax ne lépp lu ci leer rek ñu ànd sante ko yàlla lépp lu ci leerul nekk xam-xam ak ñàkk fasha yéen bi moo doon lépp leer. in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.